fa suulub liggéey wala di yàq sa kër moom day faatu ci lu gaaw dootu ko dara ci moom wallahi day faatu ci lu gaaw loolu nag asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki internet Bichri Ngabou TV mbokki internet Ngabou Xam-Xam TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen mbokk yi nga xamante ne yéen suivre seen chaîne yi nga xamante ne moo leen indil ay njariñ si mel ne Bichri Ngabou ak Ngabou Xam-Xam di situ Serigne Mbacke Lo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm waaye tamit mbokk yi ku ne xam na ne ñoo ngi si wàccaay bis bu mag bis bu sell waaye bisub tawfeex bisub julli ñëpp yàlla nañ suñu borom yóbboo jàmm muy bisub tabaski nag nekk bis boo xam ne bis bu tawfeexe la lool waaye bisub jaamu yàlla tey nag ñu ànd ak Serigne Mbacke Lo xasida borom rafet si njortu dëkk fii ba Ngabou macha allah mbokk yi jow ñu koy présenté sax ndax miin nañ ko bu baax a baax si njariñ yi nga xam ne moo ngi koy indi si mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu mën see jariñ waaye lépp tegu si diiney l'islam ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi tey nag Serigne Mbacke Lo Ngabou xasida la leen indil ñu bëgg a waxtaane li nga xamante ne mooy tabaski waaye xarum tabaski mi nga xamante ne moom la ñuy lewetal si bis bi njariñ yi nga xamante ne suñu borom daxañ na ko si biir xar mi nga xam ne amal na njariñ doomu aadama si dundam waaye si lépp loo xamante ne bëgg na soo mu sotti si jàmm rek ba suñu borom def na ko si xarum tabaski moo xam lépp loo xamante ne rek yelloo na si incha allah rabbi Serigne Mbacke Lo dana si ñu ay leeral kon mbokk yi noonu lañ leen di bàyyi leen a Serigne Mbacke Lo mu nuyoo mbokki internet yi bu ko defee ñu daal di dugg si li nga xamante ne moo waral jotaay bi sëñ bi maa ngi lay nuyu te di la siyaar la bàyyi nga nuyoo mbokki internet auzu billahi min asheytaan irrajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaan irrajim rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajal lisaani wa qalbi saakirayka mahal hindal mamaati mahal imaani yallahu sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa sibaraay bakki borom Tuubaa mbokk yi noonu leen nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel di leen siyaare ci barab yi nga xam ne ci leen leen baaxoo di siyaare saa su ne ci émission yi ñu leen di amalal muy xewee ci Bichri Ngabou TV Serigne Baye Cheikh Lo di jëwriñ ji ak Ngabou Xam-Xam TV man mi di wax ak yéen di jëwriñ ji di fas yéene ñëw ak yéen nag ci njariñ yoo am solo yoo xam ne it Serigne Baye Cheikh mooy xarum tabaski ak njariñam ndaxte xarum tabaski njariñal neen la te yaakaar naa it xam-xam moom fa muy jógee du fa jeex fa muy jëm du fa fees kon nag nit ki bu la yàlla joxee xam-xam nga laa biire ci nit ñi dana ci am solo lool te moom suñu xam-xam fas yéene nañ lépp lu ñu yàlla xamal ñu xamal ko mbokk yi ba nga xam ne buñ doon faatu it danañ fi bàyyi loo xam ne nit ñi danañ ko mën a jëriñoo ñoo ngi siyaare ñëpp di wax ne nag koo xam ne yaa ngi topp rek nga fas yéene déglu te xam ne njëriñal kese la te ku ci déglu it da nga jëriñ ba xam ci loo xamutoon bisimilah macha allah Serigne bi ñu ngi lay delluwaat siyaar bu baax a baax la joxaat sa wàcc waaye kon mbokk yi moo nekk noonu di leen fàttali rek képp koo xamante ne gan nga woon si site bi wala képp koo xamante ne yaa ngi soog a dugg di seetaan nga abonné te like te partage vidéo yi ndax mooy tax liggéey bi gën a mucc ayib waaye tamit mbokk jullit gën see mën a dara kon Serigne Mbacke Lo dañuy dugg si li nga xam ne mooy liggéey bi xam naa li nga xam ne moom la ñuy njëkkee mooy avant ñuy julli si xar tabaski bi nga xam ne moom nga bëgg a lewetal ndox mi nga xamante ne moom nga koy tegal mu naan boo julli jéemu ñëw ndax ndox moom muy naan ba desal ko ndax ndox moom am na ay njariñ sëñ bi waa jërëjëf Serigne Baye Cheikh ndeysaan yow de li ngay laaj xam naa ne xam nga ci dara sëñ Baye Cheikh xarum tabaski njariñal neen la xarum tabaski dafa doon lu ñëw ngir wotte dundu doomi adama loolu rek da ngay wane ne kon bu ne laa jariñal neen la lu mën a tax ba ab yenente faatul doomam di ab yenent booba loolu rek buñ la ko waxee da ngay xam ne kon xarum tabaski lépp njariñal kese la te it nañu bàyyi xel ne liñ ciy wax lépp njariñ la te lépp it lu teey la te lu mat a bàyyi xel la ndax suñu borom moo ne kulloo mina tayyibaati wax na moo saalihan kon tayyibaat googu nag xar yi bëy yi ñuy jëfandikoo nag yi yëpp da ci dugg ndaxte lu teey lay doon ginnaaw boo ko lewetalee mu gën a làpp kon boo ko xasee ba lewetal loo ci jëfandikoo rek day daal di dagan kon sëñ Baye Cheikh lii nga laaj muy ndox mi nga xam ne danañ ko jox xarum tabaski loolu day mag ñoom fonkoon nañu ko lool muy xarum tabaski bala ñu koo lewatal ñu jox ko mu lekk ginnaaw bu lekkee ñu jox ko mu naan buñ ko joxee mu naan ndox moomay des ca naan mooma nga xam ne ndox moomu ñu ko joxaloon mu doon naan njariñ lu bari moo ci am solo njariñul ndox moomu nag bokk na ci képp koo xam ne loxo dalaa sonal fexee la am maanaam desitu wëggitum xarum tabaski nga di ko raxasoo di ayu bis soo ko defee suñu borom dana la tàggaleeg mettitu loxo maanaam loxo suñu borom dana la tàggaleeg moom
kon ñi yor loxo bàyyi nañ ko. kon ba tey it bokk na ci moom desitu ndox moomu noonu sëñ Baye Cheikh képp koo xam ne li ñuy wax daa yàq tawati ràmm mooy lan ràmm maanaam mooy li ngay gis nit ki mel na ay tawat yu ne ci moom di ko muy mën nay lekk waaye du day mel ne nekkul dara comme toll daal day gis ne day gën di jeex rek maanaam bu koy sangoo suñu borom dana ko dindil tawat jooju ci yaram bi beneen ba ca tegu it sëñ Baye Cheikh bokk na ci ndox moomu noonu njariñam yu ci nekk mooy koo xam ne maanaam mettitu bët yi ñuy wax comme tam jëm ci saaru cataracte ay glaucome yooyu noonu soo koy faral di jël di ko sëlmoo dana la dimbale bu baax a baax di waaye nag loolu li muy àndal mooy ayib allahu nooru ngay bind boole koog moom di ko sëlmoo loolu ku koy def suñu borom dana la saafara say bët sëñ Baye Cheikh njëriñ yu bëri na lool waaye ñu wax ci loolu rek teyam ci macha allah sëriñ bi si njëriñ yoo nga xamante ne indi ko kon mbokk yi nga xamante ne yéen a ko déggandoo waaye sëriñ bi ñu jàll ba tey si li nga xamante ne mooy njëriñum xarum tabaski waaye nag ñu bàyyi xel leen bàyyi li xel ndox moom muy wax si maanaam du si bisu tabaski bala ngaa julli ji ndox moom nga koy tegal mu des si lay wax noonu njëriñ si la nekk waaye du suba la tabaski du ginnaaw suba la tabaski bisu tabaski bala ngaa julli ji ba ñëw ndox moom nga koy tegal lay nekk ñu bàyyi ko xel bu baax sëriñ bi kon ñu demaat si li nga xamante ne mooy soob sëriñ Mbacke Lo yaakaar naa ñu def ko étape rek mooy maanaam ginnaaw bi nga xamante ne lewatal nga sam xar deret jooju nga xamante ne mooy génn si xar bi ndax deret jooju noonu am na ay njëriñ waaw jërëjëf sëriñ Baye Cheikh ni ma la ko waxee rek xarum tabaski lépp njariñ la ndax suñu borom deful dara ci hasard lépp lu xew rek am na lu tax sëñ Baye Cheikh xarum tabaski ginnaaw bi nga ko tegee di ko lewatal fi nga ko tëral rek tëral gi rek bi nga ko lewatalee suuf soosu nga ko tëral rek fi mu tëdd noonu waaw boo ko xasee ba toppale rek suuf soosu rek dafa bëri njariñ suuf soosu day tojal waaw suuf soosu rek day tojal bëri na ñoo xam ne dañuy yëg cat mu bëri ci ñoom dañuy yëg ay yenn ti tawati ay liggéey ay njabar yu ne suuf soosu noonu suuf su am solo la te am njariñ ndax suuf soosu day tojal waaye nag ma ñëw ci li nga laaj léegi nii muy deret jooju sëñ Baye Cheikh képp koo xam ne dan laa liggéey ba sa loxo yow sa loxo bënn mënatoo tee dara wala loo yor mu yàqu ci sa loxo fexeel ba deretu xarum tabaski nga wut ko nga boole ko ak fuddan jaxase ko diw ko ci sa digg loxo bii nii tenk bi nii nga diw ko ci nii boole ko bàyyi ko ci ba mu mat lu mat 5 minutes wala 10 minutes soo koy raxas nga doo ko raxas loolu képp ku ko def lépp loo téewati ci alal ci sa loxo dana des ba nga mën cee def loo xam ne da nga ci teg sa bët beneen ba ca teg bi doonte ne dañoo yàqoon sa wërsëg nga xam ne ñoo xam ne dañuy yàq seen wërsëg ba nga xam ne dara luy dajaloo ci ñoom dootul mën a ne loolu it ku ko def ku ne suñu boroom dana la dimbale ba ngir nit mën a yàqati dara ci yow dootul yomb waaw loolu moom lu wér a wér la wér la te lu am solo la te lu mat a bàyyi xel sëñ Baye Cheikh am na te it maanaam gàllaaj yooyu nag moom xam naa ne moom danaa ci junj rek waaye duma ci yegg ndax loolu moom leneen la waaye daal ba ci tàkkatil mooy nga xam ne boo dóoree ballu fital du tàkk deret jooju it bokk na ci liñ koy defare ndax deret jooju benn yoon lay doon ci àdduna xam nga tulug fital daal waaw tulug fital moom deret jooju am na yeneen yu ñu koy boole nag loo xam ne moom ngay wut ko soo ko wutee xooj ko ci soo ko defaree ba noppi teg ko noonu lu mu mënut amul ci wàllu tul kon lu yéeme la suñu Baye Cheikh waaw bisimilah macha allah kon rek Serigne Mbacke Lo moo nekk noonu xam naa yooyu ay secret la képp koo xam ne kii nga rek ngay jokkoo ak moom suuf rek am na yoo xam ne dees ko fisal kon Serigne bi ba tey ñu jàll si li nga xamante ne mooy béjjén yi nag bari na ay wax lool bari na ñu siy wax bari na ñu siy wax lool waaye am na ay réeroo si biir waaye Serigne Mbacke Lo lan nga ñu mën a indil ay leeral si béjjén yi ak ban secret nga ñu si mën a may yoo xam ne bari am nay njariñ moom béjjéni xar jërëjëf Serigne Baye Cheikh béjjéni xar day bu xarum tabaski lépp njariñ la ndaxte man mii di wax am na gàllaaju sàcc goo xam ne dama koy liggéey te ci béjjéen xarum tabaski lañ koy defare wala béjjéen xarum tabaski ci lañ koy liggéey wala béjjéen xarum tudd ndax moom li nga koy liggéey benn yoon lay doon ci caat mi waaw bu dee comme xarum tabaski wala xarum tudd waaye jëm ni béjjéen boobu noonu Baye Cheikh njariñ foo ko takk weesu na ko koo xam ne tey jii nii da nga bëgg a ñax sa gàllaaju kër da cee gaaw lool loolu sax maa ngi la ko ci waaw kaaraange kër maa ngi la ko ci doon bi maanaam boo bëggee sa kër ku fa suulub liggéey bu ko yàlla dimbali boo xefee faatu mën na ko dikkal wala tey jii ku fa suulub liggéey dootu ko tal li fi dindiwu ko wutal béjjéen a xarub tabaski nga bind ba tiine ba suuf nga sox ko ci biir béjjéen bi nga wut nakkay dëj nga fatte ko suul ko ci sa digg kër
Allahu akbar. képp koo xam ne yàlla bu dee nag da nga bëgg moom ku fa def dara faatu ci sensé moom da ngay wut nakk ji nga def ko ci boo noppee nga dem ci suuf su armeel bu bees nga tibb ko defaale ko ci loolu moom ku fa suulub liggéey wala di yàq sa kër moom day faatu ci lu gaaw dootu ko dara ci moom wallahi day faatu ci lu gaaw loolu nag yëfi ndaam yi macha allah. waaye doon na njariñ loo xam ne képp koo xam ne suñu boroom dimbale na la ba nga def ko ci sa kër loolu moom bay boo nga rafet ci njot bu baax a baax a baax a baax bu dee ne koo xam ne wàllu wërsëg rek nga ci bëgg bindal sooratu saraxi sooratu saraxi limu kan mooy 77 moom ngay bind sox ko ci takk ko ci sa place waaw moom ngay bind ba mu yegg nga sox ko ci nga def ko ci sa place loolu moom képp ku ko def jaay ma la moom dana la solo lii nag njëriñ la yoo xam ne ñun duñ ko téye dañ koy wax ku ko mën a def rek nga bind def ko bu boobaa da nga ko jëriñoo ndax lépp xam-xam la te xam-xam moom ni ma wax sànq rek fa muy jógee du fa jeex fa muy jëm du fa fees kon nag njëriñ moom te saa yooyu gën a jëriñoo yàlla suñu borom di la gën a jëriñ ndax jaamu yàlla ci jaamu waaw te it loolu rek mooy solo si xam-xam moom yaatu na daal yaatu na lool waaye nag suñu bàyyi si li nekk ci xarum tabaski moom njëriñ yi foo ko takk rek weesu na ko da nga ciy wax rek bàyyi keneen wax lam ci wax keneen waaye daal njëriñal neen la moom xarum tabaski suñu bàyyi si macha allah sëriñ bi kon mbokki internet yi ñoo ko déggandoo ba tey ñu leen fàtte waat ci abonné te sem like partage vidéo yi ndax njëriñ kese la comme ni ko sëriñ bi waxee sëriñ Mbacke Lo ba tey ñu duggaat si li nga xamante ne mooy xarum tabaski maanaam xarum tabaski der gi bala ñoo ñëw si karaw gi ndax deru tabaski mën nga ñu see may ay secret jërëjëf sëñ Baye Cheikh képp koo xam ne da nga yëngu ci wàllu ñaan te nga bañ rab di la sonal wala rab di yàq say liggéey yi ngay liggéey jëme ko ci nit ñi fexeel ba wut xarum tabaski nga def ci xaatimu bismillahi rahmaani rahim xaatim bismillahi rahmaani rahim am na nag ñu am secret bi am na ñu ko amul man na xaatim bi mënuma ko expliquer nii waaye daal fexeel ba wut xaatimu bismillahi rahmaani rahim nga bind ko ci maanaam boo ko déndee comme mag ñi daan nañ ko def di ko dénd boo ko déndee nga bind ci xaatimu bismillahi rahmaani rahim nga laal ko fi ngay jullee sooy jullee fa nga xam ne maanaam fi ngay jullee daal fi nga koy teg yaa foo baaxoo di toog loolu boo koy def rab saytaane du la dugg mukk di la jax-jaxal di yàq sa diine wala di la yàqal dara ci sa dund loolu moom bu ko def moom da nga ci sant yàlla beneen ba ca teg wi jëmmi der bi donc deru xarum tabaski rek nga jël ko nii nga dénn ko defar ko ba mu làpp nga jël ko di ko teg di ko jullee loolu day tax da nga yàlla dana la dimbale ak ragal yàlla ndaxte suñu borom lam wax lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa waaye nag fa mu daanee mooy taqwa minkum ga mu daanele mooy ragal yàlla ga mu daanele ndax aay bi lépp man li ma ci gën a yittee rek mooy taqwa minkum ragal yàlla gi nga xam ne dana ko def te it yàlla nee na soxlaawu ma deret ji soxlaawu ma du der bi du ndawal bi du dara ragal yàlla ji rek laa soxla waaye dana def ci yow ak ragal yàlla goo xam ne jéggi na dayoo beneen ba ca teg yi dalay xiir ci jaamu yàlla macha allah waaw dalay xiir ci nga bëgg yàlla dalay xiir ci jaamu yàlla loolu day kon tax xanaa mag ñi daan waaw defar di ko jullee waaw kay mag ñi looloo taxoon ñu daan ko def di ko julli ndax dalay xiir ci foo toll yow jaamu yàlla rek ngay bëgg a def doo bëggaat leneen macha allah waaw moo tax mag ñi kenn ñoom yàlla da leen a jaraloon lu ne yàlla da leen ko jaraloon léegi nag ko xamul moom xamul waaw bisimilah macha allah sëriñ bi si secret yoo nga xam am na solo lool ñu ngi la si jaajëfal bu baax a baax ba tey ñu dem si li nga xamante ne mooy karawum xar maanaam xarum tabaski karaw gi waaw sëñ bi yan secret nga ñu si mën a may ak yan njariñ nga ñu si mën a baaxee moom karaw gi waaw karaw gi nag suñu Baye Cheikh am na ñu koy faral di wut di ko suuroo loolu sax am na beneen bu lu muy àndalaat ci biir waaye loolu xam naa lu ñàkk danañ ci ñëw muy jëmmi sebri bi ndax jëmmi karaw gi rek dees na ko muy waaye nag bu ñu waxee karaw gi bokk na ci karaw yi nag dañoo bëri karaw xar moom mi ngi tàmbalee ci rek waaye nag karaw gi nga xam ne mooy dëgg-dëgg njariñ mooy karaw gi nekk ci wetu ndeyjoor gi ak wetu càmmoñ gi nii ci tànk yi mujj yi karaw yooyu noonu ku ko yàlla dimbale ba nga wut ko boole ko cuuraay liman sax di ko suuroo moom dana la dimbale bu baax a baax ci wàllu bayre moom bayre la moom macha allah moom daal njëriñal neen la njëriñal xam naa noonu ma ci war a ñëw sax waaye comme que laaj ngay ci rek ñu tontu ci loolu macha allah sëriñ bi macha allah kon macha allah kon moo ngi noonu kon sëriñ ñi dikk si li nga xam ne peut être noo bëgg a njëkk li nga xam ne mooy kaw xar mi li si nekk bu noppi ñu doog a dugg li si biir nag secret yi si biir ñàkku ne am na looñu si mën a baaxee am na looñu si mën a may sëriñ bi ndax maanaam ndax geenu xar mooy geen gi lang sa ginnaaw ndax geen googu noonu am na ay njëriñ xarum tabaski waa sëñ Baye Cheikh day geen gi moom xam naa ne damay sëgg rek bàyyi noonu mu jàll waaw du mbir yi daa xaw a doy waar nan bàyyi noonu mu jàll kon baax na ba tey kon sëriñ bi ñu dellu si dikk si li nga xamante ne mooy maanaam yeel yi moom ndax am na ay kii moom waa sëñ Baye Cheikh avant wee yi waaw yeel yi moom baax na lool yeel yi moom li ma ciy laabir rek muy koo xam ne maanaam dañ laa njabari tànk maa ngi ko tibb sa tànk
tànk bu ñu ko tibbi xam nga am ñoo xam ne dañu tibb seen tànk fii mu ne nii soo wutee lii nga xam ne waaye nag moom daam loo koy booleel ndax day faaw kaña da ciy bopp te xam naa ne nit ñi am na ñoo xam ne boo ne leen kaña rek dañuy jàpp ne leneen la waaye képp koo xam ne maanaam da nga njortu ne yow say tànk mettitu tànk bi la dal du lu naturel ragal nga nag njabar da caa nekk wala lu demee noonu jël yéeri xar yi nga boole ko maanaam ak li nga xam ne mooy kaña di ko jëfandikoo moom tamit njabar gu fekk ci nit njabar goo xam ne nag njabaru tànk maanaam tawati tànk xam nga léeg-léeg nit danañ tibb tànkam loolu moom képp ku ko def incha allahu rabbi taala di nga tàqali ko moom ci lu gaaw bu soobee suñu borom incha allah suñu bàyyi macha allah sëriñ bi xam naa kañ sax incha allah da ñu si may benn émission incha allah bu soobee yàlla jagleel ko mbokk yi kon mbokk yi moo nekk noonu kon sëriñ bi ba tey ñu ñëw si li nga xamante ne mooy wee yi nga xam ne moo nekk si xarum tabaski ndax weeyu xarum tabaski am na ay njëriñ yooyu mën a baaxee si waaw jërëjëf sëriñ Baye Cheikh ba tey tabaski moom li ma la ci wax rek lépp njariñ la sëriñ Baye Cheikh maanaam weeyu xari tabaski liñ ci mën a def bëri na danañ ci def gàllaaju kër beneen ba ca tegu sëriñ Baye Cheikh danañ ci denc xale waaw xale boo xam ne da nga mooy li ñuy wax léeg-léeg nga dégg nit ne man na sama doom ji tiit naa ci moom damaa bëggoon ku ma ko dencal waaye weeyu xarum tabaski danañ ci denc li nga xam ne mooy xale loolu nag dama ci wax loo xam ne du aaja bind du aaja dara am na nag denc yoo xam ne day am bind nga doog ko cee sox waaye maa ngi leen di wax lii nii képp koo xam ne ba ci it wàllu soxna it dañ ko ciy dig mooy ko takk soxna tey gis ne soxna si da ngay ragal muy fay lu bëri wala soxna si di maanaam ñaan baat jéego ko lool te nga bëgg mu toog sëy rek te yàlla tax bu soobee suñu borom moom ku ko def ku ne incha allah yàlla suñu borom dana la ci dimbali maanaam suñu Baye Cheikh boo jëlee wey nga bàyyi bu dee gone la même ni ngay def comme ni ñu kii mag a gone rek noonu la def da ngay bàyyi bu dee day dugg si da ngay bàyyi ba mu dugg si nga tibb tànk yi nga def benn ñaar ñett nga tibb noonu tànk xale bi ngay tudd waaw bu dee xale bi nii bu doon ñëw nii ngay bàyyi bu dee waaye nag bu dee da nga bëgg nag ki nga xam ne day dem jëmmi xale bi da nga koy denc bañ mu kii comme da ngay xool ni lu mel ne mu nga bàyyi ko mu dox moom da ngay bàyyi rek mu dox su doxee rek da ngay def benn ñaar ñett soo gisee na wàññeeku na ak ci biir kër gi fu mu wàññeeku rek wala fu mu dox rek nga defaat benn ñaar ñett tànk yi wàññeeku yi nga jël suuf soosu noonu nga def ko ci biir tudd turam bëgg ni nga yéenee ngir yàlla suñu borom sàmmale la ko loolu nga def ko nga suul ko fuy tooy bàyyi loolu moom ku ko def ku ne incha allahu rabbi taala gone googu yàlla dana la ko sàmmal saytaane du man ci moom dara te it mbooleem luy yàq loolu suñu borom dana ko ci muccal na mu muccale woon yonent yàlla Ismaïl ca deega incha allah weey lay jaxaseeg suuf si daal maanaam jëmmi wey xam nga wey boo ko dindee day mel ni la ma pax da ngay def nii bu gone gi doxee nga def nii benn ñaar ñett ci tànk yi nga cof noonu da ngay cof nii téye su dëppaatee nga cofaat donte ne dafa dox nii rek dëppaat nii demal loolu soo ko xasee ba def nga suul ko fuy tooy incha allahu rabbi taala gone gi yàlla dana ko sàmm dana ko aar na mu sàmme woon yonent yàlla Ismaïl aar ko ba muccal ko ca deega incha allah dana demee noonu bu dee jigéen nag goo xam ne nag day fay wala ngay ragal mu ñaan baat wala mu doon koo xam ne fayut waaye daa bëri dox daal daanaka du toog moom bàyyil ba mu génn maanaam buy génn kër gi ngay bàyyi ba muy génn rek nga gis tànk yi muy génne nga tibbu benn ñaar ñett nga téye saa yu dugg si waatee ba nga xam ne dugg si na rek nga xool tànk yi nga tibb benn ñaar ñett nga sol ko ci nga tudd turam waaye nag moom bu dee jigéen googu moom da ngay tudd turam ak turu yaayam nga tufli ko nga xool bu dee ci biir néegam wala ci digg kër gi fa moom ci biir maanaam boo ko mënee def ci biir néegam wala ci bunti néegam wala ci fi nga xam ne mooy ci digg kër gi moom fa nga koy gas nga suul ko moom doo ko def fuy tooy fa nga koy gas nga suul ko soo ko fa xasee ba def bu la neexee nag bu dee da nga bëgg koo xam ne moom ngir lenn dee dong mooy tax mu génn mu maanaam mu jugeeti ci kër gi wala mu dem feneen fu mu mën a demit xelam ci ñëw lay ne da ngay wut perkaal moom nga lëmasi ko nga suul ko ci moom soo ko defee moom jeex na fu mu mën a dem fu ne wallahi fu mu mën a dem fu ne xel mi ci wëlbatikuwaat ñibbisi rek fu mu mën a dem it feeg ñibbisi du am jàll kese lay bëgg waaw ñibbisi rek lay bëgg mooy lu sëñ Baye Cheikh seet baax akbar kuy yedd xam-xam da ngaa xam maanaam gis nga sëñ Baye Cheikh seet am na yoo xam ne sax ëpp nay wax nan ko yemale foofu macha allah kuy yedd xam-xam da ngaa xamul loolu moom dëgg la moom macha allah sëriñ bi si yu am solo yooyu nga xamante ne indiwaat nga ko si jigéen ji fay ak xale bu nga xamante ne macha allah ab denc la kon mbokk yi moo nekk noonu ba tey sëriñ bi jàll si li nga xamante ne mooy resu xarum tabaski ndax res xarum tabaski moom ndax comme ñu nuñ ko jàppee jëfandikoo bu neex boobu ndax njariñam foofu dong la yem wala am na ay secret ay njariñ jërëjëf sëñ Baye Cheikh
xarum tabaski res bi dafa am njariñ lool lool te njariñ li foo ko takk wees na ko ndaxte da ngay gis sax bis boobu dañ ciy taamu boo wooree nga doge ci si res bi doge ci res bi loolu ku ko def ku ne jëmmi res yi ku koy jëfandikoo nga fexe ba loo ci mos mu néew mu bari loolu ku ko jëfandikoo sëñ Baye Cheikh yàlla suñu borom dana la wërsëgal ba nga tiit ci sa bopp loolu sax moo tax bëri na kilifa yi xam ne mun defaree daanaka sax dañu bëgg ñoom doomu jëfandikoo te it boo ko jëfandikoo faaw sa njaboot di la déggal maanaam res woowu noonu nga jëfandikoo ji faaw incha allah sa njaboot danañ la déggal danañ la bëgg it loolu am na solo waaw te borom kër baat la am ci kër su ko ñàkkee ñàkk na leen am na ñoo xam ne moom seen njaboot tegul leen fenn waaw boo ko jëfandikoo faaw sa njaboot danañ la bëgg danañ la déggal te it yàlla suñu borom dana la wërsëgal loo xam ne da nga ko yore njaboot macha allah waaw te it yàlla dana la dimbale ba tabaski moom doo ko ñàkk mukk alhamdulilah lu yéeme yéeme la nag mooy jëmmi res bi rek te li ci ne ci njariñ bëri na lool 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 sëñ Baye Cheikh dem na ba ci xale boo xam ne sax fàtte du ko yomb muy jàng nga bañ mu fàtte fii mu ne buy jëfandikoo res woowu noonu lu am solo la même xol bi dañoo xaw a sàccante ñoom ñaar ci li ñu def ci nit waaw nga xam ne res moom da ngay jëfandikoo da ngay jëfandikoo moom amul def dara moom de lekk moom lekk rek nan la ko defaral ba mu jekk rek nga ne bisimilah jëfandikoo loolu daa yomb sax Baye Cheikh yàlla suñu borom léppam njariñoo kese wallaahi doomi aadama moo am lor waaye yàlla léppam njariñ dëgg la de waaw te loolu lépp it mu ngi tabbi ci tayi bar gi rek lépp lu yàlla dañu koo téye macha allah waaw sëñ Baye Cheikh macha allah sëriñ bi kon mu mel ne sax li la bëggoon a laaj tudd nga ko sànq mu wàllum xol bi xam naa xol nag nekk na loo xam ne lu yéeme na ndax boo nee xol moom ñu bari dañoo jàpp ne boo noppee sim xar da nga koy sànni rek te yaakaar naa xarum tabaski kon xol bi war naa am ay njëriñ kon sëriñ bi ndax xolum tabaski xolu xarum tabaski ndax am na ay njëriñ yooyu mën a baaxee sëriñ sëñ Baye Cheikh jëm ñi xolub xarum tabaski képp koo xam ne bëgg nga sa doom doon ko laabiir fexeel ba loola noonu nga jox ko ci mu jëfandikoo ci mu néew mu bari nga jox ko rek mu jëfandikoo ci dana doon ko laabiir beneen ba ci tegu sëñ Baye Cheikh képp koo xam ne maanaam li ñuy wax kiñaan da ko sonal xarum tabaski bu fexee ba mos ci xol ba mos rek laa la wax suñu borom dana ko ci muccal na mu muccale woon suñu yaay suñu waajuru suñu maam Ismaïl nam ko muccale woon ci maanaam muy am daray déng-déng xool ci bi ko suñu maam Ibrahima di ki leen ko suñu maam Ismaïl ñi dama ko bëgg rek maanaam xel mu dal moom ci amoon te xam ne moom lii ci yàlla bëgg da koy def rafet njott googu nga yàlla defal ko ci xolam ba mu kii xam ne xol bu sell incha allahu rabbi taala koy jëfandikoo suñu borom dana defal noonu macha allah koo xam ne it ba ci loolu dayam léeg-léeg nga gis nit am mbir nit gis ko rek di ko iñaane loolu ku koy jëfandikoo yàlla suñu borom dana dindi loolu sa xol ba mu set wecc incha allah waaw na suñu borom defoon su yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ne Seydina Jibril la yawar mu xaal xool bi am lu mu ca dindi kastewaat ko doo koo fi da nga dem ba lépp lu xeetu kiñaan suñu borom da ko dindi sa xol lu yéeme yéeme la sëñ Baye Cheikh xarum tabaski lépp njëriñ la macha allah lu yéeme moo ci macha allah bismillah macha allah sëriñ bi kon si njariñ yooyu nga xamante ne indi woon nga ko si xarum tabaski ñi ko doon laaj ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jërëjëf waaye sëriñ bi ndax maanaam li nga xamante ne mooy waa yàlla yi yaakaar naa ñu koy tuddee mooy liy lang si suuf waaw baal ñu rek ndax tudd bi day xaw a jafe lool liy lang si suuf daal te mu mel ne xale yi léegi dañ koy faral di fooye lu bëree bëree bëri nga xam ne daanaka suñu tabaski moom dañuy jàpp ne ñoom ñoo ko moom dañuy dem beru nee ñu la waa ji saafal leen ko jox leen ko ñu xewul ko kon loolu daal ndax loolu am na ay njariñ moom suñu bàkki dama ko fàtte ba tëb ko sax waaye lu am solo ngi noonu sëñ Baye Cheikh si wàllum xewlu nag laa wax maanaam sëñ Baye Cheikh gis nga waa yàlla xar xam naa bu mu nee waa yàlla dana li ma jubloo leeral ñu bëri sax dana naa leen ko leeral ndax am njàngale la ñu ko jël muy xuuri xar xuur yi sëñ Baye Cheikh képp koo xam ne bëgg nga borom kër gu bëgg ay sët bëgg am ay sët fexeel ba say doom yi bopp muy yu góor yi muy jigéen fexeel bañ jëfandikoo waaw ñu jëfandikoo ci mu néew mu bari lu mu toll baax na nañ ko jëfandikoo buñ ko defee incha allahu rabbi taala yàlla dana la dénk sët yu bëri te rek sët yu bëri lay doon ba noppi barkeel boo gisee mag ñi bu nekk daanaka ñoom loolu duñ ko jëfandikoo ndax dañu bëgg seen xam nga nit boo sañoon waaw kay xam nga dañu bëgg fi mu ne loolu ñu bëri boo leen laajoon duñ la wax lan moo tax xamul lu tax gis nga mag ñi yàlla nañu leen yàlla fayal kenn du ñoom dañu yàlla da leen a ubbi woon ci lépp ndax maam Baye Cheikh nit yow cundum da ngay gàtt ginnaaw te sët mooy lépp mooy tax nit ki ak dundam barkeel ndax ñoom ñooy yaataloo askan moo tax sëñ Tuubaa sax ba muy ñaan lan la wax surriyatan néewu doom yi
néewul maanaam doom sët yi la ñaanal surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa te tey kon yow mi nga xam ne da nga bëgg am ay sët yu bëri te barkeel fexeel ba sa njabootu bopp góor ak jigéen ñëpp fexeel ba nga wut xuuri xar yooyu noonu nga fexe bañ jëfandikoo ci ku ko def yàlla suñu borom dana la dénk njaboot gu barkeel ci ay sët yi nag maanaam say doom yàlla dana leen barkeel danañ njaboot te it danañu am xéewal ndax dafa doon lu yéeme loo xam ne sëñ Baye Cheikh maanaam li ci laxasu moo bëri moom xuuri xar moom noonu te yemu foofu donc koo xam ne dafa yara dal fi mu ne nii am na góor ñoo xam ne mënuñu am loolu bu leen yàlla dimbali woon ni ban wut ko waaye loolu nag moom bu dee koo xam ne da nga yara dal mënoo am doom carrément yow góor gi da ngay fexe ba am ko xaar mu tabaski da ngay fexe boo ko amee nga lewatal ko nga jëfandikoo waaye nag boobaa yow doo nga koy jëfandikoo waaw moom daa doon loo xam ne daa personnel la lool loo xam ne yow doo nga koy jëfandikoo bokkut ak li ñëpp di bokk te nit nag lu ñëpp gën a bokk gën waaye li ci nekk ci njariñ sëñ Baye Cheikh wallahi xuur yooyu kese mënoon nañ ci def émission macha allah waaye nag nañ ko yemale foofu waaw macha allah jërëjëf macha allah sëriñ bi yooyu am na solo lool ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax a baax waaye tamit sëriñ bi ba tey ñu duggaat ci li nga xam ne mooy biir muy mbàq gi yooyu mu ëmb te mu nekk si biir nga xam ne daanaka xam ne li muy lekk lépp sebrin waaw si lay ñëwaat yooyu damay gis maanaam tabaski ñu bari di ko jël di ko yóbbu di ko cibb daal di ko yóbbu daal yooyu yan njariñ la am ban koy jël jërëjëf sëriñ Baye Cheikh gis nga sebiritum xarum tabaski lu yéemee ngoogu te nit ñi sàggane ko ba da ngay gis sax bu dee lu mel ne ko boori Dakar yooyu da ngay gis ñoom dañuy jël xar mi lépp rek dem sànni ko ca nu mu tuddati te xanaa xamoo ne jëmmi xarum tabaski ko xamoon njariñ yi même boo ci amul dara loo ci xam sax yow fexeel boo noppee gasal lépp suul ko ci suul ko ba bañ a génn kër gi dara bañ cee génn kër gi ndax léppam njariñ la te xarum tabaski lépp lu mu laal loola barkeel lan moo tax bu ñëwee nit ñi dootuñ talati dara xar ma rek la ñuy tal ngir def ko te moo ne tabaski it bu amutoon ku ne sa taaw ngay tabaski wala ci topp ci taaw kon loolu am na secret yu ci suñu borom dëxañ am na secret yu ci suñu borom dëxañ waaye sebbirin moom sëñ Baye Cheikh bu dee koo xam ne da ngaa bëgg bayre wutal sebbirin mi nga boole ko cuuraay libaan ak loolu ma waxoon mooy karaw gi nga di ko suuroo loolu moom ku koy def da nga bëri bayre lool da nga siw lool macha allah waaw lu yéeme la am na sax ñoo xam ne dañ koy jël di ko sox def koy jaar waaw bëri na ñoo xam ne jaaro yi ñuy kii du alxuraan lañ ci def du dara sebbirin loolu la ñuy jël defar ko ba mu kii rek ñu jël ko sox ko ci béy sox ko ci jaaro di ko kii macha allah lu yéeme la bayre bi yéeme la beneen ba ci teg bi même sebbirin moom noonu koo xam ne dañ laa njabar ba nga xam ne maanaam wala ñu njabar yoo xam ne dalaa indi defal la tawat wala nga yoroon alal ñu njabar la ba nga ñàkk fexee la wut sebbirin moom noonu nga boole koog cuuraay libaan boole koog bu dee nag wàllu njabar nag laay wax waxuma pour bayre bu dee bayre moom sebbirin mi ngay boole ak li nga xam ne mooy cuuraay libaan ak kii karaw gi bu dee nag njabar dañ laa njabar sebbirin mi ngay wut boo wutee sebbirin mi nga fexe ba boole waaye ci sebbiritum giléem boole koog cuuraay libaan nga di ko suuroo loolu moom ku ko def njabar gu mu fekk ci sa yaram incha allah rabbi taala dana toj sëñ Baye Cheikh ba sa wécc sa yaram ba ci wàllu cetit ku mu sonal na nga fexe nga def ko koo xam ne nag mbir ma nekk ci yow nag moom wàllu saytaane la nag moom da nga ciy boole reenu poftal ak tóortóoru poftal macha allah lu sëñ Baye Cheikh lu yéeme la wallahi lii ma wax ni barke Serigne Touba lay nëbbu la sax wallahi bëri na ñoo xam ne buñ ko xamee duñ ko nangoo wax wallahi waaye nag man xam-xam li solo si rek mooy nga wax rek nit ñi jëriñ man wallahi bu ma sañoon ñëpp jëriñ wallahi dëgg waaw man damaa rafet njort ci lépp damaa jàpp ne daal doomu aadama bu la yàlla jox xam-xam du sa jëmmi bopp tax nga jariñ ci jaamam yi moo tax macha allah te xam-xam luñ war a lu nit ki war a laabire nit ñi xamal leen ko ndax yii du looy bind yii may wax nii lépp loo xam ne nit ki ku ne mën na koo defal bopp waaw ku jug rek war nga ko mën a defal sax waaw sëñ Baye Cheikh macha allah sëñ bi si laabir jeeg yaatal jeeg jàpp lépp benn la war a doon te ñëpp war a jariñu wallaahi ñëpp war a faju macha allah si sa laabir ak sa la suñu borom may nga koy partagé ak mbokki doomu aadama yi loolu moom kontaan nañ si loolu waaye sëriñ bi ba tey maanaam xarum tabaski yaakaar naa ñun li nga xamante ne moom lañ si jëloon di soon laaj ci yaakaar naa suma jumul xam naa jeexal na waaye dañ lay bàyyi yow nga def taxaw seetlu nag lépp loo xam ne am nga loo si war a waxaat laabiré ko mbokki julli ji mu ñu gën koo bàyyi xel si xar yi jur gi mala gi wala tamit si bisu tabaski gi ñu leen war a waajalee ba dawetal leen ko wala loo xam ne mën ngañ ko see may muy njariñ rek incha allah rabbi ñu bàyyi laak micro bi nga indi ñu si ay leeral ñu doog a tëj suñu émission incha allah rabbi ndeysaan jërëjëf sëñ Baye Cheikh xam naa it danaa ci dolli dara muy wextan moo xarum tabaski waxtaan waaw wextan yi
wextanu xarum tabaski lu bari njariñ la lu mën a aar doomi aadama la moom wextaan moom xam wextaan ne bu laalee ndawal gi ak yàqu waaw képp koo xam ne da ngay bañ ay loxo di la sonal loxo même moom tamit noonu la ci mel yow boo jëlee wextaan bi da nga sotti ko sa loxo nga diwoo ko ba mu daj jeex na tàggali koo nga ak loxo macha allah loxo moom da ngay tàkkoo luñ ko góor carrément béret ba ca teg yi moom wextaan woow noonu suñ bàyyi seex koo xam ne it da ngay dégg ne maanaam man de man daal sama bopp bi daal ni mu may sonale jaaxal na ma te man loolu li nga xam-xam léeg-léeg da nga koy am ba noppi war ko wax nit fàtte ko complètement wallaahi dëgg la te man léeg-léeg nit sax ma war ko wax mu mel ne dañ koy dindi ci sama xel waaye da ngay xam ne loolu kii yàlla moo dogalul nga war ko wax waaye tey jii nii koo xam ne métti bopp da laa sonal nga fexe ba wut ab laaj boo téyee laaj bi nii xam nga laaj ak wextal dañoo xaw a niroo nuñ formé woo nga jël ci laaj yi nii def ko ci wextal bi bàyyi ba mu kii boo demee bay tëdd nga jël laaj bi takk nii benn sa bopp ni takk nii benn takk nii benn takk nii benn ñeent lay loolu doon waaw ñeent lay doon nga takk ko ba mu dëgër nga bàyyi ko fanaanoo moom boo xëyee boo xëyee nag mën nga gis mu ñuul kukk ndax ko takkoon waaw fu ko waaw jëmmi laaj mën na ñuul kukk waaye bu dee ne tawat ji ji ne woon ci sa bopp nii li ñuy wax wàllu saytaane la dana dej bu dee raba ko sabab bu soobee suñu borom dana dej bu dee ay sëf la wala ay njabar tey dañ ba set wecc macha allah ba set wecc ci doomi aadama tey li tax maanaam mata bàyyi xel suñu bàyyi si moom wextaan woowu bu dee nag tey jii nii mettitu bopp loolu lu loxo def la moom taw ko def moom dootu ko tal lu yéeme laa lay wax koo xam ne it da ngay ragal ne ñi di dox ñi tibb sa tànk wala bëgg laa yàq ak yooyu fexeel ba nga xam ne yow wextaan woowu noonu boo ko jëlee da nga koy sotti nii sa loxo nii comme nii ngeen xool nii boo sottee nii nga def ko nii sa tànk nii fii nga def ko nii ba mu tooy suñu tànk bi waaw boo noppee nga defaat nii beneen bi nii nga def nii ba mu tooy nga def ko noonu bàyyi noonu waaw bàyyi ko nag doo ko raxas nga bàyyi ko ci noonu rek mu wool boppam ba fenn soo demee nag bay julli wala nga kii bu boobaa moom mën ngaa jàpp du ci wàññi dara waaye nga def ko ci rek bàyyi ko noonu loolu moom sëñ Baye Cheikh képp ku tibb sa tànk ngir bëgg la cee def loo xam ne jaaduwut daa xew lool lu yéeme la moom waaye boo ko defee wallaahi gis nga loolu bés boo ko defee jërutul ngay bu la neexee sax defal tànk leen ko dox rek kun tibb sa tànk ngir jublu ci safaan moom dootu ko tal moom incha allah rabbi taala fi may daanee la nag sëñ Baye Cheikh mooy tabaski dafa am solo te xar mi it nañ ko bàyyi xel lii nag ak laa jëlee rek bu ma ci wax ngoon muy xarum tabaski war na am juróom-ñeenti weer am na nag ñu ne juróom-benn weer waaye man moom juróom-ñeenti weer yi laa gën a jàpp beneen ba ca tegu it na doon xar mu mat sëkk xar ma wërta ragg wërta ràmm wërta feebar béjjén bi wërta damm beneen ba ca tegu it xar mi wërta am benn laago waruñoo dagg nopp yi bu dee ne dañoo dagg nopp yi nga gis ne boo defoon noppi boo ko xaajee ñetti xaaj ñaar ya dem na xar ma matul tabaski bu dee ne dañoo dagg genn nga xam ne genn boo ko xaajoon ñetti xaaj ñaar ya dem na matul tabaski bu dee ne nag ñaar ya boo ko xaajoon ñetti xaaj it ñaar yaa fa ne benn bi dem teewut mat na tabaski beneen ba ca teew it boo amul xar mu góor nga wut xar mu jigéen soo amul xar mu jigéen nga wut xarum tàpp soo amul xarum tàpp nag nga dem wuti bëy boo amee bu góor moo gën boo ko amul nga wut bu jigéen ba ni muy demee ci nag ba ci gileem ba ni ngay yegsiwaate ba ci ginnaaw kon loolu lépp nit ki daal suñu borom nag tegul kenn lu mu mënut waaye daal na ngeen xam ne xaram tabaski lu am solo la lu mat a bàyyi xel la lu jox yitte la koo xam ne yàlla dogal na bis bi ñëw na amoo ko bisu ñaare ba nga dem wuti ko boo ko amul bisu ñaare ba bisu ñetteel ba nga dem wuti ko soo ko amul nag wàcc na la waaye nag ñi nga xam ne dëgg bu dee tabaski moom Sénégal gi boo doon xool ñi mu war ñu néew a néew lay doon ndaxte boo doon xool dëkk bi ñu nekk ñi ci tabaski war dëgg soo ko doon war bu dee mën na juróom ca la yem ñu ci des lépp ñun ñëpp daanaka dañ koy def ngir famille ak ngir bañ sa njaboot génn di kii rek nga sonal ci sa bopp waaye tabaski ki mu war dëgg mooy ki am dundub ren ba déwén leneen lu ca tegu kooku la tabaski war waaye nag l'islam mooy diine joo xam ne diine jàppandal la laa ikraha fi diine l'islam diine jàppandal la diine yéwénal la l'islam sonalul kenn ñun nit ñi rek ñooy sonal suñu bopp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah Serigne Mbacké Lo xasida ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal jàmm te di ko saaku si yow di la ñaanal gudd fan ak wér di ñaan suñu boom xam-xam bi nga xam ne yaa ngi koy baaxee mbokki jullit yi bépp yiw boo xamante ne rek nit jëfe na ko si rek bu ko si am rek yàlla nga ko sax bu ko gën a faw si bàkki boom si waa si saayir ak si baati wax dëgg yàlla daa nekk ku baax lool ku fees dell waaye woyof toll feeñul si moom xamul si moom sama classe gi nag xanaa xëy na ñoo bëgg a génn li nga xam ne moo nekk si moom nga xam ne ñu mën koo dimbaleeg njëriñ mbokk yi jullit yi waaye li muy def nii wax dëgg yàlla ji yéen ñi seetaan émission bi xam ne da ngeen si xam dara
ndax ku si jëflante lii pour nga xam ko si nit maanaam faa nga jokkoo ak moom mu wax la ay sartam ñaata la siy laaj mu doog laa mën a jox ay secret secret bi du la ko jox moo la koy defal jox la ngir la nëbb la kon nag moom bu toogee fii di ko baaxee mbokki jullit yi di ak baax la waaye ak ñàkk ki ñaan la waaye tamit ak laabir la ak bëgg mbooleem jullit ñëpp daal di ànd jariñu la kon nag sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal wax dëgg yàlla moom daa baax lool nekk koo xam ne royukaay la moom dañ koy roy si lépp te bari naa si ay morom man moom mënu maa wax si moom comme daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñaan si borom sàmm la kàttan na la dëgg la waaye sëriñ bi xam naa li nga xam ne moo lay tëjee jotaay bi rek muy ku ne xam ne jamono ji ñu toll moom réew mi xaw naa yëngu xawuta yëngu ndax daanaka jàmm am na jàmm amul ndax li tax ma wax loolu mooy suñu premier ministre bi ak suñu président bi daanaka li ma ko def fan yi xaw naa doy waar lool si genn côté waaw